yonen bi moni ni won yakamti shi shaytan la wayete ci yalla la warisun nabi mo li bayakhibu sheikh bi amul ben yite yite aw deug mo di alquran yite aw deug mo di xamle waw bañu mo xamal rawnen ñom seeni mas lewetam ga jalale wale lepp lu ko war ak li mu mom batar na du nak sha'a khibu nyas jirna adina ak li ci biram ba xam ga ca la baqale wa karam ak sope miya bakku si jeflante gnyo xamne ñi nit gënu leen ayn ga modi alimo jala qamal wa karam ak talibim ya bañu mu duñ dox ci ay masala bay tok di xelat ci ay masala xam gi modi qabulo kep ku bag qabul demal nga seti bay aqibo khabul gadul may dire yalla bi ak sunnay rasul bagi modi baduru mo leral sun adina kin ci bira ba tax na ñun ñi dox ci leer ba ko ci xol mu naan lay cheikh bi ale ñun ñoo ñi ñaan ci la humor bi mu def ñu nongo cheikh akhibu gis ku melni mom jafena lol wa'tasimu bi sheikh akhibu nya Allah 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 ndaw cel boy ñaaw ñaaw yow ko la bañ xawma yow lim la bañe ñas xam ak xamle mom lay la xame aqibu yow ko la bañ no no na sheikh al islam ñas allah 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 يا
Yes, Sayyidi Aqib. Yes, Sayyidi Aqib. Yes, Nofte miyarna be bumin dev ke yam walla yon wa khamna ulqo boye. Yes, Allah ya Allah, Allah Sayyidi Aqib. Yes, Sayyidi Aqib. Yes, Sayyidi Aqib. Yes, Nofte miyarna be bumin dev Allayon wa khamna ul qawfoye. Yes, Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah, nyaka madmoda ñun ñi ñew jokk ci yow mi Cheikh bi arñu samuñu ci sa barke bay. Be arñu samuñu si sa barke bay. Yes, Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah, ñun ñogi ñaan yalla de